gaul, dengar tarde. Lama lah dal, sama patah sama buta senuku. Kali baku sama bos. Sama yai, mayonnaise, bama, lait utilisé. Bama, mayonnaise du Gunner. Mboki ek khariti luay gat deg deg khamni zo beauty cosmetic dal migi yengal Senegal. Écoutez et regardez bien. Venez découvrir la gamme VIP Rose. Gambi dindi lepp luy rew ak kéré. Mané tache noire ak lepp luy tache bu yag sa yaram no fum ko fek effacer ko. Ba nopi bayila te bo khamni forum ñu ne la yangi shine like diamond. Bi moy la gamme VIP marron. Savon et crème bokoy sango lepp luy pitti heure ak bepp tache bo don jambat do ko gis ci sayaram té rondeur xali jigen ñepp bëgg ñu naan leen seen forme dafa rafet kay yok say ange say sein ak say fess te do ci gis ben effet secondaire 20 jours la la may bu la nexé genn commencé ñap ñap bandé fini les lèvres noires le secret est avec Zo Beauty Cosmetic ko fi so tu ñul désormais ya ko tek sa bop ci gëna neex moy amna ñaari gam yu ci dolé ko savon d'urgence ak crème visage VIP c'est Zo Beauty Cosmetic Moment, moi pour dole, tu m'as gagné fête chaleur. Maintenant, le livre est partout au Sénégal. Où on y a au Ligue 77, 127, 68, 80. Tes obus du cosmétique, l'ouai degger degger joy. Yay validé! Yul gontu bëgg xaliss bëgg jigen jaral na ko fecc ci gunda nda te ci jigen baylam panan di tella dor kat la da fay te dil baylam mëna ciu mëna ja baylam amna bala baylam shiri ayda baylam amna mami eh gar baylam naga neex neex eh mëni yow gar baylam non non li mom mënul nek li mom ay tek dil la li mom way nar bi daf ma bëgg tek dil nak way li mënul nek way code 5 barça 160 li lo ci tek am dara ki mer mer bari o mari nek fay dila sen nek ati affaire yoy nonu yaay fi tok quoi xama li wala wax ma ngi fi tek ci tan garab damay fexlu yaay tan ci mer legi ini ma tanal la non garaw ini ma tanal la affaire yoy moy lolu tamit say loxoy tilim gisso sama loxoy nim nak waw tanal waw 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 mero mer mais xam nga mer dama la yene nak quoi ah lol ngay wax ben yo bis bu sa loxo joté sa ginnax luma bëgg am dana ko am day sa mais xam nga ni tamit instant bi ni man xam na da nga soxla instant ni yow la nga soxla eh lima soxla nak bari na bari na da xana kay li nga yene way luma soxla rek samay soxla bari na de man légi man dama lay jox 500000 ni nga fajj say soxla 500000 xamna li mala wax affaire yoy moy lolu tamit mère dama ñew 500000 légi ñew indi loxo jox loxo nga fajj say soxla légi mu sorti mu fété côté joma 150000 ma dem jëli 500000 mère gëmo li mala wax dé bay ban gëm lu gaaw lolu fan la amati ci adina Barcelone xam nga ko Barça day football ak 160 tonnes 160 tonnes équipe bu ndaw la Barça équipe bu mag la 500 tonnes jour yu yag yu sof yoy ño fa nek ño xamni xamuñu dara yo xam nga ki Edgar Davids deg na ko ci Davids moy koku tank bi dafa damona legui Davids momu non dafa delu ci wat di football 500 tonnes la nek xam koku amul nekul ci forme Chevchenko Chevchenko mom affaire yoy mom moy lolu mom Chevchenko manam pala mënutul duggal mënul def dara 500 tonnes bobu moy football ak Barça nar bi tek ci Barça code 5 bo tege 1000 francs am 5000 bo tege 150000 am 500000 xamma ma dem ah lol mom neexna di li ngay def ni moy lolou nonou jox ma 150000 ma dem xam nga nesta xamna ñepp nesta moy jour bi gëna nul ci camp lay duggal sa yu football nesta 160 ton la ne day ñew duggal camp barça gagné mam sama 500000 ñew indi la joxal la ba worna mer kanu and lerna damay gagné ñew jox la 500000 nga jox ma sama lekku bandi 200000 mu jeex ñu kito ma yow nga jox ma 500000 waaw
ma duggal ko sama poste ba pare de da 200000 jox la moy lek bande bi ah moy lek bande waaw bayiko mère suma la joxe 500000 xana war nga meuna dag 200000 ni ma am sax au moins sa lek bande foko tek moy lan waay indi 180000 munumako indi 170 110000 sax munumako mère kon nan ko baye tamit nan ko baye nan ko baye ah 500000 nga ma 110 jeexna nan ko baye japp mako won waay indi 150000 140 100 la man wala degoma indi baxna ma ngi lay jox xaliss bi de may dem ñewat jox lako de bax terni ben ñaan mère affaire yi ngay def ni day commencer yeex quoi parce que affaire yi ni moy lolu indi li du mat na 150000 wa 150000 xaar mo wala ma contel lako lolu mo gëna gaaw li ngay def ni instant bi ni moy lolu non ay yaakar nar bi day tok fi diñu xaar ñuy nekk fi di ben ben lay def ay affaire yo non moy lolu waaw waaw wayo xaar ngay liggéey ci di contel nit ñi xaaliss may dem man nga ko de may dem mat na sepp may dem corsé lolu ñewat li yag de non do yaa leen leen yow demal te ñew waaw waaw wuy ma sama jox xaas bi nak sa papa bu fi nekké xamal ma xam néma ma gis la waaw ci ci kenn bok nak bu ci boole kenn ma lol dañ dañ ko pa bay lam bëgg nga botam tax na mu sol da lam di dem top yon di dem kaas souban el masri el kaas li bitqam hona fi dawlat el emirat el arabia el mutahida الشقيقه لدى القطر المصري كالعاده تمشي خضره جدا يا ولد ممتاز التحول الهجومي العرضي دور لي مدغ واهو واه فيني موي لولو كو دور لي مدغ خرج سلاكا ونزل اوتاكا للاعبي نادي السيراميكا سا لي فون غور لا مباراه النهائي المباراه اللي حتاجها اربيت بول داف لولو اربيت بول داف لولو اربيت بول تاسماسي بول سخسفله اربيت اربيت Arbi, pour tas massi bi, waaw! Pour tas massi bi! Barça tamit, équipe bu up! Benn bu, benn bu, benn, benn! Kadji Moudougou, benn bu, la la la! Yow! Nga manqué ba 160 tonnes gagné la ni, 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 1-0, ni, 160 tonnes, équipe bu dé! Moy lolu quoi légui man na lay def ba dugaat galé man na lay def ba dugaat kër ga ak maire xaas bi ma jox benen problème Barça am nga défaite gagnawuma nga nima problème sama galé yow lay xaar hmm mané sank ba légui yow lay xaar ana xaliss hmm mané ana xaliss mom lay xaar pour yobbu ko hmm sa ouji ma nga bëgg bari dama né ana xaliss bi bi mala joxone mom la expliquer ni lama ci expliquer ci lool lu do dindi jox ma xama xaliss bi moy ki ñu do football ban équipe la waxone 500 tonnes ak Barça xawmako li jënté moko yit xam nga luma li jënt moy nga jox ma xaas bi rek tek ko sama loxo wa mom la expliquer ni ñom xama FIFA biñu football FIFA moy ñeu football bi ñom dañu changer légui règlement bi FIFA dañu jégg sa rek changer ko té waxuñu kenn dara da am ay supporters yu nekkon ci biir stade bi ñu bëggoon tas match bi té xama affaire yoy moy lool bi ñu ñëwé ñu commencé xex seen biir ñu ciow ñu dem ba ben wa jënd crème ci supporters yi naron ko lek après xama mu sanni ko ci stade bi quoi bam heureusement dalu jour bi té affaire yoy non moy lool quoi bu ko dalon mën nako gañ wa FIFA na arrêté match bi jour yi bañ parce que ñom buñu arrêté won match bi ñun kon duñu fayé ko après ñom ñu né ñun ñom dañu footballat pour ñun ñu am chance fayé ko légui buñu dugaté di football té match bi mi ngi tangone affaire yoy xama léna biñu commencé football rek après ñeek sa rek am ben supporter bu sagat saga baxul ci arbitre bi ñom FIFA dañuy bañ lool dañ ci strict gis nga samar yo neeku ci li ngay wax
man yow sa nawla la ñu waxanta li ni waxanta ba paré ngay ñew di xap beut xap xapal beut di am leneen lo may expliquer lolu sama yoon neeku ci may ma ma wan la nan la ak naka la non non parce que code ye bal bal la may ma rek bal te sa santon ñom dañu am ki barça dañu am ben rouge barça o barça kak bal alakhira la yabale sama yoon neeku ci lolu xaalisu jambur bi dag makoy jox ni te arbit bi nar la gis arbit am bal la ye jox ma xaalisu jambur mer taxaba rek beuguma la ray mer xol du ma la ray di teud ko jox ma xaalisu bi bal la wa xamal leen jarul li yeb mer massif semaine prochaine ñu fubalat yo bal ay semaine prochaine nit ñangi ñew di jël ci xaalisu bi bal la ne la ñu xaal semaine prochaine xol dañu 150000 la wa mer bal la hmm semaine prochaine la baña dekk xaliss bi la lay laaj dañu changer arbitre bi ñu indi benen arbitre mass kon yo bal la amul job wa jox ma xaliss ko xol xol mer bal la wa xawu jox xawu jox xaliss bi ah amari moy lolu mer ana xaliss bi wa xawu jox di ma jox mala do ma jox ma la ko jox ni mi sac bi mu ci sac bi ni xawu gene ko eh yow dafa xamna xaliss ba ci sac bi bal la ilaha illallah fan la jëm légui nak man fan la jëm ak ñi wa nat bi bay lam xeyul gontu bëgg xaliss bëgg jigen jëral na ko fecc ci gunda nda te ci jigen bay lam fanan di salam assalamu alaykum ay da ay da nga da na de yaa ci jam alhamdullilah wa baadu dara sa bañ bi day metti massa sedd bi la de sedd bi de mom bu ñewé bañ yeppay yëngatu waay nak ay da gën nañ la gis té ay da man mom naka jéki waxna né yow amna lu la dal ndax yow ya doon jitu ci natt bi depuis bo ba légui do ñew ci natt bi naka jéki waxna leen mané leen ki amna lu ko dal ñew leen ñu dem sétti ko waay nak ay da tay mom dañu ñëwoon sétti la ay da nak wax dëgg yalla natt bi ak avec bi xalé yaangi wax rek ñi ngi ciow rek lu nekk ñun ñukoy yaq ay tiya lañu lu nekk ñun ñukoy wax ay da dama bëgg nak ya boyam natt bi nga wax ci nak ay def comme niko takko waxe dala def yaay ci dug koñ bi dafa fi yaay jël suñu xaaliss jox la min la yaay suñu mère ñu am ci yow yaakar déggon nañ nak lu nekk mais lañ déggon ñu jëfewuñu lolu dañé rek comme ko yaay mag yaay suñu mag yaay fi suñu yaay ci koñ bi mo doñ jox la suñu kess bobu légui nak nit ñi ñi ngi sonal nan xaaliss bi dañu layale ba watu ñu lay legi nak xaaliss bi nak lañu soxla mo taxone ñu ñew fi ñi wax nañu lepp ay fim nekk ni lool mo ñu yëkëti té bo gisé ñu sol suñu dal ñew fi dañu bëggoon xam ci lan nga nekk rek parce que yow wax dëgg yalla nat ba ya fa doon ñëk té mëso manké nat té ñun chaque jour xalé sa bu ñu ñëwé li moy ñett yoon ñu reperter nat bi léegi mo bëggona xam nak natt bi nan la démé ak xaaliss bi fan la tollu ndax ñu mëna wax xalé yi ci luñu nekk parce que xalé nak dañ ñoo wolu dé ay magum jëm lañ ta xalé yu bëggu ñu bénn yoon ñu yépp ñu léegi ñu bëggon nak nga wax ñu xaaliss bi nan la démé ay da ay da yu ay li jax na baaru bañ be yëngatu ah li mom gaawna di ye bo ba legi joyo di nga xaar bu ñu ñew nga sok di joy ah mere lool moy la aha affaire rek gaaw aha ayda ayda yaang may deg ayda nak wax ak yow nak jotna ayda xam nga lan lañu bëgg nga jox ñu suñu xaar ci ni wala ci neele ndax yow do nekk ci jaam nga teud fi ñun ñu nekk ci ay lu nekk ñu ñukoy wax ayda jox ñu suñu xaaliss fi da lu ñu seddal mo fi amul suñu xaaliss lañu soxla genn amul lool de suñu xaaliss fañu soxla wacc suñu xaaliss waxu fiñu nekk fuñu nekk may ma yow yeen de ngeen di neeng neengal gis nga yow xaaliss ku gore deug mo koy tey xaaliss fo nga am ci ngor bo ci amul ngor mi do ngay mujjé yow la xamone li la xam nga ni mos duñ la ko jox yaak ñu yablu de xalé ye xamatuñu lan lañu wax xalé yi gennel xaaliss bi nak bala mo ñaaw wa baxna yow la wax ak yow jonne yo xol may ma rek yow
gis nañu yabbu ñu la bobu yab bañu dugg sa kër ni bo gis nañu deugul mom mi mo ñu yoral ba wa gën leen kër mu ñu ñoo gën leen kër dama ni gën gën kër gi yëbëti gën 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 ngay jabaal gën sa bu la bu sax gën ñoo ngi dem ñoo ngi ñëwaat ñoo ngi dem ñoo ngi ñëwaat ki jaasi ma yor de ana ñu ko no na leen fi fekk rek ngeen set wax na gis lu melni yow wi ma xawma da nga ngaaw xawma da nga laxas yow ya ñak fayda yow sa yow ay yaatax ay jigen di wax luma naxati way man ken yebuma lan mo lay dal xam nga dara jottu la lan nga jottek ni yow la bëgg xam yow ay day wala deglu balla moy lan lan moy balla balla mo lan ba fanweri julli waaw yaay ngaaw yow sa tire agi yow kagn lay jeex ay da ñak motax nga bëgg wedd yalla di carte balay carte da ngay carte ndax bu la ne ma jox la 150000 nga jox ko 150000 mu dox la 500000 da ngay carte joxal nga dem lijeenti xaar jaam bi dara jotu la fala yam nak bu ko may wax war bu fa la jëm ak balla man Leader Monium, and you have to cut by love.